teraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe bilaay ci lu mu néew moo ma gënal leneen lu ma mën dikkati naa ñëwati naa nee naa xaas ci biir kër madame Toy nee naa la man maay mama xale jonge xale bëri feem xale bëgg ruq-ruqaat ba tax na xalal damay naan leen tey yéen a ngi seen émission Nekkinu Jigéen Nekkinu Jigéen tey dafa fas yéene indi loo xamante ne man duma ci wax balaa bu ma ciy wax ñu mbokk internet Sénégal TV di ma fekk ba kër madame Toy di ma wax naka sudul noonu wala ñu ma koy def balaa boobu nag damay bàyyi madame Toy nuyoo ba pare ngeen daal di ñëw ci man nag ma daal di defante yéen bu baax madame Toy nuyu naa la di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Sénégal TV. Maman chérie maa ngi lay fay. di leen souhaiter bienvenue. merci. voilà di kontaan trop ci seetsi bi ngeen ma seetsiwaat. parce que lu bu sef neexul seppali du neex. waaw gis nga te bu neexul woon nit du ngeen ñëwaat. kon loolu am nañ ko sante yàlla vraiment ndax lépp moom la. bon à part loolu aussi ñuy remercier mbokk internet yi. ak ñi nga xam ne franchement à travers émission bu passé bi. vraiment dugg nañ ma ci bu baax pratiquement. parce que gis nañu bagage yi. gars yi bëgg nañ ko. woo nañu la encouragé la ñeneen ñi nekk say clientes pratiquement à travers le monde fépp laay wax. ndax mën naa ne diggante France Italie Allemagne États-Unis ba pratiquement fépp ba Chine. ba Chine laa wax ba ay clientes dama leen di defal cuuraay fii ba Chine. kon nga xam ne du hasard daal macha allah lu nekk lu yàlla di def dafa am fu mu koy jaarale. ku yokk nag dangay nangu ne yokk nga danga koy sant yàlla ndax loolu yëpp xam naa ne grâce à Sénégal TV. di remercier sama càmmiñ Moussa di remercier toute l'équipe franchement. parce que bi Adja di def initiative bi franchement yaakaaruñu woon ne dina yegg si fii. mais nag réussite bi ci am ak succès bi yëpp ñu ngi koy bokk ak waa Sénégal TV. di leen remercier bu baax ci initiative bi parce que yéen lu ñu am rek gannaaw yàlla yéen la. ndax suñu dencoon suñu bagage yi rek nekk si suñu ruq peut-être yàlla duñu bàyyi ndax fu nekk foo nekk mu fekk la fa. mais à travers yéen tax nañu gën ñu xam mën naa li ma am ci ay clientes internationales. awma ko sax ci clientes nationales yi. dans la sous-région partout dans l'Afrique et dans le monde macha allah. ñu koy sant yàlla bu baax. bu mu ko jaaralee en plus ci seen loxo. li ngeen di gis mu taaje yëpp pratiquement ay colis la. yoo xam ne day dem ci GP yi pratiquement partout dans le monde. may remercier aussi sama mbokk GP yi may liggéeyandoo jigéen ñi ñuy yóbbul bagage yi franchement. kon madame Toy ñun dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm bu baax a baax mbokk internet bi Sénégal TV gi tax nee naa la xoolal nga def buzz instant bi defoo affaire yooyu noonu de yow buzz nga def daa ñëw ne na ting yow li ne ting yow ci nga bokk te noonu nga def jamono ji tey nag ñu indi Nekkinu Jigéen loo xamante ni dafa am solo mun ay bagage madame Toy ñu gis ni danga fi indi ay bagage di defal say bagage di teg ma lay wan ni tey nag maa la ëpp bagage boo indi benn rek ma indi la bu ko raw madame Toy indi say bagage ma xool lan nga ñu indi tey ci biir Sénégal maman loolu dinaa ci sawar parce que man li ma fi gis dara tiitalu ma fi waaw man loolu nga wax tamit parce que dee nañu non man damay wax li am rek maman li ci kanam moo daax parce que dama gis yaa ngi ñëw yore woo dara ma xam ne boo ma dëkkoo ci loolu di nga daanu man xale mën na maa dëkk waaye mag pire sax duma daan waaye wuy ma madame Toy man dama lay wax ne damaa ñor tàbbi te gësam indi ma ba tax na man xoolal sa bagage yi nii man nee naa la bagage boo indi di fi fekk beneen ba tax na dañuy daal di commencer ci li nga xamante ne rek moo nekk lii nii sama ginnaaw nga xamante ne man damay bëgg lu neex mbokk internet yi Sénégal TV nga leen koy leeralal bu baax mu daal di leer seen waaw dëgg la nag comme ñun dañu xaw a événementiel tuuti pratiquement dañuy évoluer ci monde bi ak temps bi ni muy évoluer dañu bëgg trop jamono bu ne li ci xew ñu yëkkati ko dox ci pratiquement jamono ju nekk ak li ci war a xew waaw gis nga te nee nañu février te ku ne février ne Saint-Valentin waaw Saint-Valentin te ku ne Saint-Valentin ne fête des amoureux waaw oui ku ne xam na li ci rouge ak noir def ku ne xam na li ci rouge ak blanc def moo tax ñu génn ci foofu ba mu mais dafa mel ni ban nga yor rouge blanc man lépp laa yor parce que boo ci bëgg rek boo ñëwee di nga ko fekk ci man madame Toy yow mii dafa mel ni danga may nduroog ñooñu mais man xoolal boo fi ñëwee nduroog ñooñu nga xamante ne dañoo bëgg lu baax fii nga may fekk xoolal man pro laa man baax na ba gis nga yor dara bu baax loolu ci kanam la waaye yii yëpp ay drap Saint-Valentin laa ko tuddee dama def sama collection bu baax Saint-Valentin macha allah. tey remercier ba tey rek vraiment sama cliente yi ndax wax dëgg yàlla ñoo ma ñemeloo. dëgg la jàkkaarloo ñoo ma ñemeloo franchement maa ngi leen di remercier bu baax a baax. ndax lu fi jaar rek
vraiment ñu apprécier ko bëgg ko jënd ko macha allah du taxaw ci say loxo. te loolu ñoom lañ koy santé à vrai dire parce que bu doon li nga teg duñ ko xool kon duñ sañ a dellusiwaat. loolu am na waaw mais initiative yi ñuy jël yëpp c'est parce que ñoom la. gis nga ay drap yu rafet la ñu indi. te ñu ngi ko publier ci suñu page Facebook Kër Jeeg gi. waaw suñu clientes yi di ci def lu baree bari macha allah bëgg nañ ko lool. waaw ñoom ñëpp ñu ngi commandé xam nga drap yi fi ma lay wax nii pratiquement aussi dañ koy delloowaat fépp. waaw boo xoolee am na ci commande yoo xam ne nii maa ngi ko takk Italie. waaw madame Thioye man ma gis ci drap bii nga xam ne rouge noir la bii rouge blanc bii rouge kase te sa maam damaa dégg mu doon wax naan rouge danger la. tubaab ba ko defar sax da koo xam rouge danger la ba tax na ma gisaat orange ci wet bi mu jaaxal ma. waaw xam nga dañuy kase rek. xam nga ku nekk ak góom. te xam nga doo focaliser wu rek ci benn affaire. parce que jar na booy dugg ci mbir nga sóoraale li xew waaye nga sóoraale ñi nga xam ne dañ dox ci leneen pratiquement pour nga toucher à toutes les couches sociales. il faut nga jéem a laal fépp pratiquement. parce que jox ma bële gis nga ne drap marque la bi ci suuf noonu. bii nii waaw boobu Gucci la. da ngay wan ne da ngay yor sa marque. waaw man am naa ay Chanel am naa ay Gucci am naa Louis Vuitton. ah bon maman man fu ne laay génn. man am naa marque Sénégal TV xanaa loolu neex na. nangu naa yow sa marque moo gën a officiel sax chérie ba tax na nag moom franchement liñ ci yor du jeex comme li ma leen wax rek. waaw wax dëgg yàlla liñ ci yor macha allah waaw bi mooy blanc bi ak ay fleur am. gis nga I love you bi nii. I love you bi da ngay lal sa drap ba pare def ci wala nan. waaw non moom drap la ci biir. am couette housse de couette ci kaw. ak yeneen ñaari drap yu mag. boo ko lalee nii lay ñëwee daal forme bii lay ñëwee. maanaam kon bu ma déggee li nga wax jaratul benn jéeg di jënd mbaaj na jënd drap complet rek. complet ngay am. mu daal ci am loo nga am ci sa ensemble bu baax daal di tëdd ba sànni. waaw mais du tax ma jënd ko de. man nam ma loo man lii laa wax. madame Thioye ba tey fa la ñuy wëy di fasal li nga xamante ne moo di suñu émission nekkinu jigéen. dëgg la ma gis fi ay kaas yu bokk ak ay numus. da ngay jàng fem. nee naa la dafa goo fem maa la dàq fem indil yooyu ma xool loo ma indil bu ma paree ba dàkkaarloog yow samay bagage. waaw Adja nga xam ne lépp dëgg la maman chérie excuse-moi maman gis nga foofu lañ ci génn. gis nga taas yi dañoo def ay love yu ñu def Saint-Valentin. voilà yooyu yëpp pour génn ci événement bi rek gis nga happy Valentine's Day. bii xanaa pour góor ñi la ñu ko war a jox seen. ñëpp maman parce que gis nga àddina bi fi ñu toll nii. nit ku nekk ki nga war a àndal war nga ko di bégal war ngay dox ci lu koy bégal. bu fekkee bëgg nga ko. waaw mais bëgg bi moo jiitu maman parce que man damay ne ay nit bu ñu bëggantewul du ñu ànd. loolu am man je me dis que ne ay nit bu ñu bëggantewul du ñu ànd te comme nag dañu nekk ci période bëggante. ñun dañuy dox ci lépp loo xam ne day dem ci sens boobu ndax tey li nga fi gis yépp góor mën na ko jënd. offrir ko jabaram. jigéen mën na ko jënd offrir ko jëkkëram. loolu am waaw boo gisee taasi duo yi nga xam ne monsieur ak madame rek war a jàkkaarloo ndekki ci. waaw nunus bi laa bëgg xam lan la ci. loolu ku ko jënd dina xam nu mu koy def. man na nunus bi mooy bébé bi. ñu ko jënd rek dina xam nu mu koy def. xam na laa ci bëgg. ku jàkkaarloo ki nga bëgganteel. bay naan. muy naan. jëlal moom nunus bi naan ko ñin. loolu sa feemu bopp la maman loolu moom yaa ko ci boole. waaw loolu internet yi dégg nuñ ko jàppee rek muy noonu. ba léegi ci taas yi pareegu ñu naan ci madame Thioye. boobu ñaar la woon duo bi. waaw bu la neexee bii benn la. nga def sa benn coffret rek bu fekkee ni ki ngay vivre en amour. waaw célibataire waaw. jënd envoyé ko wala mu jënd envoyé la ko rek. waaw ba tey emballé rek def ba mu baax. parce que c'est symbolique wax dëgg yàlla. te dafa neex vraiment ci xool ndax cadeau du ndaw. cadeau vraiment du ndaw. boo fi indee sa cadeau bu dul ndaw ak bu ndaw. man fii nga may fekk da xam naa ne man sama cadeau day daal def comme pétard. waaw baax na 31 décembre lay doon cadeau du tuuti un cadeau n'est jamais petit. cadeau lu mu munti toll rek c'est symbolique kon ñun foofu rek lañ ko jàpp. moo tax lu waay am rek am ci bagage yi. moo tax ñu programme ci loolu. gis nga madame Thioye nee naa yow képp koo xamante ne jigéen nga di mag di ndaw képp ku bëgg lu baax. ak luy dundal xol dina la ñëw seet si fii nga xamante ne moo di fan nga dëkk. maa ngi Nord Foire. yaa ngi Nord maa ngi Dakar Foire Nord Foire leeralal ma ko moo ko maa ngi Dakar Nord Foire côté Brioche Dorée Nord Foire bi. voilà sori ma ko trop route bi jëm ci gannaaw rond-point bi nekk ci cimetière Yoff bi avant ñuy yegg ci fi ñuy raxasee oto yi. pratiquement sama numéro 77. 080 63 23. fii daal ruq bi moom gaa yaa ngi koy bëgg a xam instant bi macha allah. ba tax na damay naan dëkk geeg dëkk yi nga xamante ne ni amuñu lumière. amuñu li nga xamante ne moo di courant pour guddi bu ñu mën a gisee parce que des fois lamb daj dañuy def. te lamb daj bëgguma ko ci jigéen damaa bëgg luy refléter ci biir yi nekk. ba tax na lii ma gis muy refléter ci bii nii lan la.
madame Thioye lii la say bagage. waa gis nga maman lii moom mooy xeeti lumière. nee nga fa amul lampe man ma ne ak fa am lampe sax. parce que gis nga lampe bi ci biir néeg bi. yow tey boo waree dem booy tëdd danga koy fay en général. waaw day bokk nag ci ay feem. nga bañ a dëkk ci lëndam comme li nga wax. daal di def sa ay bagage tey lu mel ni fleur bu rafet bi nga xam ne danga koy taal muy gis nga ni mu mel nice ba dee. tey boo tegee bii sa bopp lal yootu beneen teg ci beneen bopp lal bi. mbokku internet yi yéen a ko gisandoo de. madame Thioye daf ma bëgg a rey. dafa waaye nee naa ko fa la na ma xaar tuuti. indil ma bu rouge booy parce que dégg naa rouge danger la. waaw gis nga waaw bii moom mooy kër bi. bii moom mooy kër bi xale yaa ngi koy bëgg a xam vraiment mooy kër bi te mooy bu mag bi parce que bi ngeen fii ñëw l'autre jour bu ndaw ngeen fi fekkoon. waaw bu ndaw bi waaw macha allah marchandise yu mujj yi am na boobu. bu mag baa ngi nii kon képp koo xam ne danga bëgg a téye sa xolu yëf rek daal di ñëw seet si fii nga xamante ne moo di madame Thioye mu daal di lay jox sa xolu yëf nga daal di koy wan naan fi nga am ci plaisir bu am. voilà gis nga bougie yi ma la taalal nii jox ma pétale de rose yi. moom lañ koy booleel. xam nga bu njëkk ba dañ daan def pétale yi ba pare. retourné jël bougie à feu yi ngay taal ak safara di ko teg si kaw lal bi. léegi nag xam nañ ne loolu àndut ak prudence te jigéen ñi ndeysaan bëgg nañoo def ba mu traité. ñu daal di créer bougie yi nga xam ne c'est en LED du gaaw a jeex consommation bi dafa yéex comme pile montre yooyu moo koy doxal. boo ko jëlee taal ko boo defee sa ay pétard de rose ci kaw lal bi. def sa ay femme sa ay dessin wala sa ay message ni ma ko waxee woon ci message bu njëkk ci émission bu njëkk bi boo ci def baax na chéri accompagner ko ak say xeeti lumière yoo xam ne du la déranger. ba pare bu lampe bu fay dina nice torop. mu nekk daal ci suñuy clé rek ba léegi nekk ba léegi ci suñuy clé yi it même chose la yii c'est des bougies moom tamit. mais des bougies à fleur moom la ñuy wax des bougies à fleur moom it dangay taal rek tasaare ki sa biir néeg. bii est-ce que xam nga leen. même Saint-Valentin bi ñu amul jëkkër sax bis bu ñu defee tête-à-tête ba kii. waaw sa ay dîner yooyu. non damay ragal sax lii jékki-jékki rek di wax naan jëlee leen ma fi jëlee leen ma fi. non du wax ndax day kontaan ndax day xam ne moom accomplir na mission bi waaye dégg na. ba tey madame Thioye yàlla chéri loolu dama fee gis serviette te man tax nga maa bëgg jëkkër wëri ko waxuma la jëkkër yi ñëw takk ma de man maay dem wëri jëkkër dem takk ko wala sang ko ba mu set daal di koy nappal nang ko solo ko daalam ne ko ate doxal ñu dem. waaw xam nga la xam nga seen ay meuble voilà noonu daal lay demee daal mais daal en grosso modo daal macha allah daal bagage yaa ngi noonu bon cuuraay yi aussi peut-être mënuñu génnee yëpp mais xam na waaw gowe michu bi macha allah moom it mu ngi dem fépp dans le monde non du keccax bële bant Niger la bant Niger mel na am na fi ay oud am na oud bant oud bi c'est que bagage yi dafa bari doo mën a génne noo yëpp mais macha allah cuuraay yoo xam ne ku ko taal rek di nga ne nañ la dolli. kon damay naan mbokku internet bi Sénégal TV ba tey yéen a ngi seen émission nekk ñu jigéen gis ngeen madame Thioye nee na daf ñoo bëgg a yéeg te duñu wàcc xoolal dinañu wàcc ndànk ndax man xoolal nii laa koy def mu daal di wadd ndànk ma yéegal sama yu baax ba tax na madame Thioye dama gis léegi jigéen ñi naan non góor waruma teg stress te fekk ni jigéen ñi ñooy tegaate stress boobu noonu laa bëgg tey nga joxel ma xale jigéen ñi ñu def nga conseiller leen li nga xamante ne ni moom lañu war a def ba góor ñi duñu toog fenn naan sama jabar daf ma teg stress wala sama gel wala sama lii wala sama laa. man nag xam nga côté boobu moom man damay wër toujours jàmm parce que gis nga relation ndax yii rek day teggiloo nit. waaw gis nga xet yu neex yi couleur yu rafet yi waaw voilà ak yenn yeeg affaire yooyu lépp lu nit di xool ci bët muy neex ci xolam loolu dina wàññi stress lu bari waaw man nag damay ne sax gis nga jamono ji dañ war a dund zéro stress parce que àddina bi jamono bi gaaw na léegi yàggul dund ku ne xam na ne yàggul moo tax ku ci nekk da ngay war a jéem yow fi nga toogee nga jéem lépp neex nañu def ba lépp nice comme ni ñu koy waxee parce que bu fekkente ni ne nice saluñu bu fekkente ni ne jéemuñu xëcc jàmm en fait li ci métti yëpp ci ñun lay ëpp aussi parce que nit bu amul jàmm du nekk ci fitna lay nekk pratiquement nit bu amul jàmm du mun def dara parce que nit bu amul jàmm moom pratiquement lekk bu baax sax doo ko mun kon nag stress boobu buñ nangu kenn teg ñu ko buñ ko nangoo teg suñu bopp voilà parce que boo nekkee góor nga ne nanga ko fitnaaloo ko sa bopp ngay fitnaal ndax li ma waxoon émission bi passé rek góor ñi mooy suñu chance parce que ku ci nekk tey ki la yàlla booleel mooy sa chance fexeel ba nga xam ne seen relation dina neex fexeel ba nga xam ne naka ngay def fan ngay jaar waaw maman relation bi du bagage non du bagage lii mottali rek la lii mottali rek parce que tey jëkkër ji la mere tey xoolu sa dara boo ko tegalee lii du ko gis nit il faut nga imprégner ko ci yow il faut nga fexe mu jeex ci yow de sorte que foo doxee mu gis loolu
boo solo mu gis ko boo taalee cuuraay mu xeeñ ko boo lalee drap bu bees mu def ci attention mais ki nga mayul jàmm mënul am temps wu xam li fi changé parce que buy dugg ci kër gi sax mu ngi dugg ak benn état d'esprit bi mu ngi dugg ak benn réticence bi mu ngi dugg ak benn moytu bi wala mu ngi dugg ak humeur boo xam ne tey ku ko jege sax mën na indi problème. Di laaj teraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a jox